xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kii di Pape Moussa Sow nekkoon juriste chroniqueur di ko xam-xamam màcc jëmale ko ci yoon ni muy doxee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab ginnaaw bañ muree malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom ba tey demagul ci pôle judiciaire et financier daal di fay layoo ci coowal blanchissement d'argent bu tolloog 125 milliards bi nga xam ne dañ ko ciy daal di tudd. si li ni mel kii di Pape Moussa Sow ne ngir kii di Farba Ngom dem ci pôle judiciaire et financier daal di fay layoo balaa mu koy amal dañoo war a njëkk a amal benn procédure bu koy jiitu ne procédure boobee nag moom mooy que ne kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale daa war a daal di bind akub lettre de notification jébbal ko ministre de la justice daal di koy xamal par voie administrative que ne député bii di Farba Ngom daal dina ñuy muri malaanu kiraayam bi ci réew mii di Sénégal ne ginnaaw li ni mel kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice moom itamit day jël lettre de notification boobee daal di koy jébbal El Hadji Aline Abdoulaye Sylla mi nga xam ne moom mooy jiite pôle judiciaire et financier ci réew mii di Sénégal ne ginnaaw li ni mel tamit kookee di El Hadji Aline Abdoulaye Sylla day daal di jël lettre de notification boobee daal di koy jébbal procureur bu parquet bu nekk ci pôle judiciaire et financier ne procureur bu nekk ci parquet pôle judiciaire et financier nag kookee moom mooy oolu Farba Ngom ngir mu daal di ñëw daal di layoo ci coowal blanchissement d'argent bi nga xam ne dañ ko ciy tudd te mu daal di toll ci 125 milliards de francs CFA ne procédure boobee lañ nekk di amal actuellement ci réew mi di Sénégal te ne li ni mel moom moo sabab ba tey kookee di Farba Ngom demagul ci pôle judiciaire et financier daal di fay layoo ci tuuma yuñ daal di teg ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.